bismillahi irrahmani irrahim ñu woy ba léegi ci bindu chamail al muhammadiya wala chamail nabawiya téere bi jàngale melukaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa anasun aishatun wal jaabiraan abu tufayli wal bara wa ummuhaan wal xibru aatikatu bintu xaalidi wa hiya al xusaaciyatu ummu macbadi wa qad rawaa an xaalihi wa an ali walidihi al xuseyn wasfahu al ali sallallahu wasallama alayhi llahu man bi kamaalil wasfi qad xallaahu mi ngi àggale rek di wax ñi nga xam ne ñoo melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci anas mi nga xam ne moo nekkoon bëkk néegub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jege ko lool anas ibnu malik bokk na ci ñi melal yonent ba tey aïcha soxna aïcha umul muminin as siddiqatu bintu siddiq di soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jege woon ko lool wal jaabiraan am na ñaari jaabir ci saxaaba yoo xam ne ku ci nekk melal nga yonent bi kenn ki mooy jaabir ibnu abdullah ki ci des mooy jaabir ibnu sumurata am na keneen ba tey ku ko melalaat ku ñuy wax abu tufayl bokk na ci ñi melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam abu tufayl mi ngi tudd amir ibnu wasilata noonu la tudd wal bara am na ku ñuy wax bara ibnu azib melal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa ummuhaan mi ngi ci jublu ummuhaani bintu abi talib ba tey melal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam wal xibru bokk na ci ñi melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam al xibru mooy foorema mi ngi ci jublu fii abdullah ibnu abbas ku tedd la woon moo doon moom lañ daan wooye xibrul umma sayyidina abdullah ibnu abbas wal xibru bokk na ci ñi melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey aatikatu bintu xaalidi wa hiya al xuzaaciyatu ummu macbad am na ku ñu wooye ummu macbad danañ mos a jàngale ay mbiram ci siira wala ci xawaadis sinin bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam rombe ak la ca xew lépp ummu macbad mi nee na aatikatu la tudd bintu xaalid bokk ci giiru xuzaaciya ñu koy wooye ummu macbad ak borom këram bu tedd boobee di abu macbad kon ñooñu bokk na ci ñi melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tëjee ko ne bokk na ci ñi melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey waxat rawaa an xaalihi wa an ali walidihi al xuseyn wasfal ali mooy xuseyn ba tey li nga xamante ni moom la xasan defoon xam nga waxoon na leen ne wa safaril xasan hindu bnu abi haalata xuseyn ba tey def na lu mel noonu dem na ca nijaayam ja nga xam ne mooy hindu bnu abi haalata nekk mu melalal ko yonent bi dem na ca baayam bi nga xam ne mooy ali bnu abi talib ba tey nekk na ko melalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon xam ngeen ne def na ni ko xasan defee xuseyn ba tey defee na ko noonu kon bokk na ci ñi nga xam ne melal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na anas ibnu malik anas ku tedd la anas ibnu malik ibnu nadr ibnu dumdim al ansari al xasraji bokk na ci ñi liggéeyal yonent bi jege woon ko lool bokk na ci ñi nga xam ne solo nañ ci yonent bi lu baree baree bari ñoom juróom benn lañ bu ngeen demee ci téere Sidi Abdullah ibn Alaaji Ibrahim bi ñu woowee talaatul anwaar da nga gis mu leen cay tudd naan wal muksiruuna bahruhum wa anasu aishatun wa jaabirul muqaddasu saaxibu dawsin wa kasabnu umara rabbi qini bil muksirina darara ñooy muksiruun ñi nga xam ne saxaaba yi wax nañ leen ne bari woon nañ ñi solo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ba solo ci lu bari lool mooy juróom benn ñi nga xam ne ku ci ne solo nga ci moom lu baree bari bu ngeen demee ci xam-xamu mustalahul xadis dañ leen wax kenn ku ci nekk ñaata junni xadis la solo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam anas ku jege woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam la daana wax danañ ñëw naa ci yonent bi boobu fukki at la am boobu lañ ko joxoon yonent bi mu jege ko lool yaayam ummu sulaym bintu melxaan moo ko andi woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko anas mi di sama doom la ku yeewu la ku nite la na lay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam téye ko lool fonkoon ko jege na ko lool daana kalak moom daana ko tooñ sax yaasal usnayn jàmbaar la teewee na badar xëy na du woon mu mag nag gone la woon booba moo tax sax ñu bari bu ñu lim duñ ko limaale gone la woon xam naa daa demoon rek ngir jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mën koy liggéeyal ku ko jege la woon ci mel ne bëkk néegam daal jege woon ko lool moom anas moom mooy ki mujj faatu ci saxaaba yi ci basra moom anas basra saxaaba yi fa nekkoon anas mooy ci mujj faatu nit ku baax a baax la woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos naa wax yaayi anas mi ñu doon wax léegi ummu sulaym mos naa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sa anas mi ñaanalal ma ko yàlla sa liggéeykat bi yonent bi ñaanaloon ko ne allahumma aksir ma lahu wa walada wa barik lahu fihi anas daana wax ne ñaan googu de yàlla nangu na ko ndax njëkk may faatu de denc na ci ay xale maa ñu jóge ci man mooy doomam ak ay sëtam ak doomam yu mel noonu lu ëpp téeméer ak ñaar fukk ak juróom daana wax ne samay tool bu nit ñi dee récolter benn yoon mooy di góob ak a déq benn yoon man ñaari yoon laa ko daan def ci at mi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanaloon na ko allahumma aksir maalahu waladahu adxilhul janna
Anas bokk na ci ñi solo ci yonent bi Aïcha ba tey xam naa danañ ko waxtaanee ci Qurratul Absar waaye moom tam comme ni ngeen ko xamee rek mooy soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam jege woon ko lool baayam mooy Abu Bakrin ñëpp xam nañ ko yaayam mi ngi tudd Ummu Rumaan bintu Amir al-Kunaniya yonent bi teel na ko takk booba juróom-ñeenti at rek la am xale la woon bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw tàggoowut ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon ci at mi yonent bi njëkk a gàddaaye dem Madina booba ci la ko takkee woon ci li gën a wér jege woon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu dañuy wax ne Xadija bokk na diggante bi ko yonent bi yor bokkaale wu ko kenn moom dong la yoroon Aïcha tam bu la neexee nga ne mooy jigéen gi nga xam ne bokkut ak geneen góor yonent bi keneen mus ko yor góor yonent bi soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci des yëpp ku ci nekk rek nit mos na laa yor ba mu des Aïcha mi jege woon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lool li doxoon seen diggante bari na gis ngeen sax bu ngeen demee ci la ci qisatul ifk boobu ay ñu ko naroon a tuumaal waaye gis nga yàlla subhanahu wa taala moo wàccee aaya ngir setal ko yonent bi fonkoon na ko lool lépp luy fonk nit ak teraanga ak fonk ko rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko sangoondoo ak moom ci benn ndab lim defandoo ak moom daal bari na moom soxna Aïcha moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon ko lool bokkoon ko jege woon yonent bi la radiyallahu taala anha bari xam-xam lool bokk na wax nañ leen ne ñaari jaabir am nañ ci am na jaabir waxoon nañ leen léegi muy jaabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram baayam mi ngi defoon ci xaswatu Uhud ci la faatoo woon su si réew mu Uhud moom jaabir mii nag ànd naag yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mat fukki xare wala juróom-ñeent xëy dëgg la nag fekki wutoon Badar fekki wut Uhud ndax ay waajuram moo ko tere woon waaye nag dañ ne bi ginnaaw bi nga xamante ne rey nañ baayam daana wax ne dootuma wuuteete ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare bu muy dem dinaa fay dem baay moomu moo mujj faatu ci Madina ci saxaaba yi moom jaabir saxaaba yi ki ci mujj faatu Madina mooy jaabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram bokk nañ ci ñooñu leen limaloon léegi ne solo nañ xadis yu bari maneen jaabir mooy jaabir ibn Sumurata ibn Junaada ibn Jundub al-Amiri ba tey it solo na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay xadis ni ki doon ba tey Abu Tufayl Amr ibn Wasilata al-Kunani moom ba tey dañ ne saxaaba yëpp alal itlaq boo ko déggee mooy ki ci mujj faatu buñ la laajatee kan moo mujj faatu ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Abu Tufayl Amir ibn Wasilata mooy turam Abu Tufayl mooy dàkkantalam bu ngeen demee Cheikh Ahmadul Badawi da nga dégg ca wayam ya Amadou Nasab mu naan Abu Tufayli Amir ibn Wasila axiru man maata min al ashaabi la moo mujj faatu saxaaba yi teel naa gis yonent bi booba xale bu ndaw la solo na ci moom ay xadis niki noonu ba tey dañ ne daan wax ne njëkk muy faatu bi muy waaj a faatu xam naa boobu mag la daana wax ne ci bu ma fi jógee de kenn dootu gis bët yu jàkkaarloo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax loolu moo tax ginnaaw loolu ñëpp ñi nga xam ne wax nañ ko woote nañ ko ñëpp rek li ñu wax du dëgg bari nañ lool ku ñu wax ratanal hindi moom bokk na ci ak ñu baree bari waaye rek loolu lépp rek dañ ne wérut warata nun ka jabalin qad daa gis nga Cheikh ba waye woon masala ratan al hindi moom nga xam ne dem na ba yonent bi jóge fii ay qarn yu bari ba noppi ci mu ne ab saxaaba la warata nun ka jabalin qad daa soxbata xayri man dui wa man daa min baadi ma xayrul quruni wa daa wa awdaa al quluba ma qad waddaa waaye loolu wérut li mu wax Bara ibnu Aazib ba tey bokk na ci saxaaba yi nga xam te melal nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàgg naa ak yonent bi ndax yow mu Badar yonent bi dana kon xale nga moo tax nanguutoon mu ñëw delloo woon ko waaye nag ginnaaw bi teew naa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu nekk ci xare yi bokk na ci ñi melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey Ummu Haani comme niñ ko waxee léegi Ummu Haani bintu Abi Talib moo ko Ali ibnu Abi Talib mii ngeen xam mu tedd mii ñoo bokk ndey ak baay ku jege woon yonent bi la ne am na ñu ne Ummu Haani turam dëgg-dëgg xam nga ummu nangam dàkkantal la ak abu nangam am na ñu ne Ummu Haani turam dëgg-dëgg mooy Faaxita ñenn ñi ne Fatima la tudd ñenn ñi ne Hindi sax waaye Faaxita moo gën a siiw ki ko yoroon mooy Hubayra ibnu Amr ibnu Ays al-Maxzumi am na sax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na sàkku ay jamono ngir mu ñëw sa kër waaye dafa gàntaloon gàntal gi nag du lenn rek ngir bëgg yonent bi wan ko rek ne ko ni ma mel ni daal amatut njëriñ may ñëw ci yow waaye ñu xam ne rek ku jege woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ummu Haani doomi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jege woon ko lool fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey fonkoon ko lool moom Ummu Haani moom nga xam ne doomi moog Abu Ali ibn Abi Talib ñoo bokk lépp niki noonu ba tey Ummu Haani moomu ci liñ ci waxit mooy ki nga xam ne bi yonent bi muy rañaan keroog jëm baytul maqdis ginnaaw bi mu bi mu jógee Makka jëm dem baytul maqdis ginnaaw bi mu dem ba ci asamaan si dañu ci biir néegam la nekkoon
nga xam ne nee nañ li tiim néegam moom lañ ubbi woon foofu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la ko yàlla jaarale woon mu ànd ak Jibril foori moomu ba tey bokk na ci mooy Abdullah ibn Abbas bokk na ci ñu melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib doomi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibrul umma lañ kaan wooye daanañ ko wooye tarjumaanul Qur'an abadila yi ngeen di dégg mooy Abdullah yooyu ñuy wax ci tudde leen al abadila bu ngeen ko déggee Abdullah ibn Abbas mi bokk na ci bu ngeen ko déggee mooy am na waykat bi boole na ko ci way ne abnau abbasin wa amrin wa umar wa ibnu zubayrin al abadil zil abadilul xurar ibnu abbas ibnu umar ibnu zubayr nee na ñooñ mooy abadil yi tedd yi abnau abbasin wa amrin wa umar wa ibnu zubayrin al abadilul xurar zil abadilul xurar am nañu ci boole abdullah ibnu mas'ud waaye li gën a wér dañ ne buñ ñee abadila yi xëy na loolu booba biñ leen daata tuddee al abadila Abdullah ibn Mas'ud faatu na Abdullah ibn Abbas ku tedd la woon ba tey ku jege woon yonent bi la moom la yonent bi ñaanaloon ne ko allahumma faqihu fi diin wa allimhu ta'wil kon ñooñu bokk nañ ci ñi melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam